salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ziar nañ ñëpp bàyyi ñu kenn nee naa saa bu heure bi jotee rek dañuy daal di bàyyi seen yitte toog jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mayna borom Mayna show di jaajëfal ñëpp di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi extérieur di jàkkaarloo ak télévision Diama TV rawatina suñu mbokk internet ñoom tam ñu leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay di leen yàlla di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm baax a baax képp koo xamante ne kilifa diine nga nekk nga si réew mi ak nga war nga yor ndombu tànk ak foo mënti nekk si réew mi rek ñu ngi lay ziar baax a baax di la ko sa wàccuwaay di ñaan yàlla na Sénégal gën a am jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu saa ma tàmbalee nag damay daal di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñu ziar leen baax a baax jo leen seen wàccuwaay di leen ñaan yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal di waa seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam yaa defal leen jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee ñoom itam yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si mbaaxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ziar leen bu baax a baax ñaan leen yàlla na yàlla oyofal suuf seen kaw si barke Seydina Muhammad yàlla ñu réccu lu ñu doon def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy sama papa joogi tonton Moussa ak suñu tante Maymuna Thiam suñu nijaay docteur Pape Diop moom tam duñ ko fàtte benn yoon ak képp koo xamante ne rek tey yaa ngi si naxar ñu leen di jaale bu baax a baax di jaale képp koo xamante ne rek instant bi yaa ngi toog nekk si tiis jaani leen bu baax a baax yéen ñëpp macha allah di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek chaque jour dañuy daal di laajte la moo tax Mayna show ñëw démb nag na mu demee woon la moo tax émission bi mënu am damay daal di jéggaluwaat bu baax a baax di leen wax ne toujours dama ànd ak Assane Fall Global Textile ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT mais comme dama leen door a tàmbali te damaa xaw a tardé il faut ma jël benn sama premier clip daal di safar tuuti ndax dañuy waaj li nga xamante ne moom mooy Grand Magal de Touba ku ne xam ne nañu koy waajee moom mooy safar dañuy ñaan yàlla rek yal na si yàlla yóbbu ak jaam ak salaam si barke Seydina Muhammad comme safar la ñu wax man damay safar toujours damay daal di bàyyi ki nekk si régie ba rek daal di may jox li nga xamante ne moom mooy sama premier clip ñu daal di koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi préparé di waaj li nga xamante ne moom mooy Magal Touba di ñaan yàlla na si egg ak jàmm ak salaam ay ca régie bu baaxee nga jox ma sama premier clip. bismillah yi ma dellooti way na mek mi yangu sëriñ Béthio mi xëy soppi jëmmam na mek mi yangu soxna Aïda Sali way jëmmam na mek mi yangu bismillah yi ma dellooti way na mek mi yangu sëriñ Béthio mi xëy soppi jëmmam na mek mi yangu soxna Aïda Sali way jëmmam na mek mi yangu yoonu yàlla Sénégal tënkuwul na mek mi yangu góor baa ki jigéen teewlu ma na mek mi yangu góor baa ki jigéen teewlu ma na mek mi yangu yàlla buur bi coobareem la yor na mek mi yangu faalu lu ma yuridu mooy waxa na mek mi yangu yàlla buur bi coobareem la yor na mek mi yangu faalu lu ma yuridu mooy waxa na mek mi yangu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yangu soxna Aïda Saliou mi la fi dogal na mek mi yangu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yangu soxna Aïda Saliou mi la fi dogal na mek mi yangu yoonu yàlla jaayante fi am na mek mi yangu su jigéen defee lu góor deful te am na mek mi yangu lu góor amut yàlla bayam la yor na mek mi yangu lu góor amut yàlla bayam la yor na mek mi yangu fay na la ne yow la jox jëmmam na mek mi yangu yaay man tema di yow de ako na mek mi yangu yaay man tema di yow de ako na mek mi yangu soxna Aïda Saliou cuun yaa ko na mek mi yangu tey ku bekk awul mbekk mi na riirari na mek mi yangu ku bekk awul mbekk mi na riirari na mek mi yangu Daaru Salaam awuleen maamuri na mek mi yangu kër Sëriñ Tuba awuleen maamuri na mek mi yangu xel kom soxna Aja awuleen maamuri
riire e ku bég tatal bég mi na riire riire jërëjëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun jërëjëf cuun sëriñ Béthio mi ko def moo ko sañ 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 mooy dogal lu ko neex tey mu am mooy dogal lu ko neex tey mu am sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal soxna Aïda Saliou mi la fi dogal dal bu yàlla taala ngi cey di jal matt sànni caagan di jéema fay sëñ Béthio ko def sampam kanam la jëm jërëjëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun jërëjëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun sëriñ Béthio mi ko def moo ko sañ sëriñ Béthio mi ko def moo ko sañ mooy dogal lu ko neex tey mu am sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal jërëjëf cuun jërëjëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun jërëjëf cuun jaajëf cuun sëriñ Béthio mi ko def moo ko sañ na mbég mi yëngu waaw na mbég mi yëngu noonu kooku nekkoon waaye fàttali ma tur bi nu mu tudd kii waaw xaw na kii kay xaw na kii na làmpay fay ay ca wi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom ki nga xamante ne moom mooy nu mu tudd kii nu mu tudd laa bëgg a xam jox leen ma tur bi waay ki way wi léegi nu mu tudd Buur Siin waaw kay moom Buur Siin dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit di ko ñaanal yàlla lu mu bëgg si carrière am yàlla suñu borom defal ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ziyaar rek nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi toog di ñu seetaan di waajaale li nga xamante ne moom mooy Grand Magal de Touba di ñaan yàlla rek ñu daal di àndandoo ni ñu ko demee si jàmm ñëwaatee ko si jàmm ak salaam ndax ku ne xam na ne Magal Touba dañ koy waajee macha allah ñëpp koy waajal amul murit amul tijaan amul xaadir amul laayeen defe naa ne Touba gi sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy tijaani sax ñoo ko gën a bëgg ndax ñoom sa commencement la ñuy paas bu ñu demee màggal ba ñëw rek dañuy daal di joxe seen paas ñoom dañoo am pas-pas macha allah nee na képp koo xamante ne rek amoo paas yal na la yàlla may paas te dangay daal di woote comme ni ma leen ko waxee woon 78 la 116 82 38 Assane Fall daal dina fiy joxe li nga xamante ne moom mooy aytu si moom pareegul pareegul ak ñun ba léegi gis ngeen ku bëgg a dem màggal da ngay daal di jox jël tissu bi daal di dem ñu ñawal la ko mën na féexlukaay mën na féexlukaay jour màggal suba rek nga daal di koy sol daal di ànd ak feek képp koo xamante ne bëgg nga si da ngay woote 78 116 82 38 li nga xamante ne aussi moom mooy paasu màggal yi li waxoon naa leen ko nee naa leen incha allah noonu lañu ko waxee noonu lañu koy defee dañuy daal di bàyyi rek képp koo xamante ne rek bëgg nga dem màggali ànd ak tissu yu rafet ànd ak ñaw bu rafet rek da ngay daal di woote si 78 116 82 38 ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi maa ngi fiy gis Tata Binta Diagne macha allah laf cat waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax tabinta yaay papa fay maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar ta ay defal ñoom ñëpp ziar naa leen waa kër ga yëpp ziar waa cité El Hadji Malick teg ko sa loxo nga daal di koy partagé nee na macha allah maa fi chéri ca kaw si kanam incha allah jaajëf ay ca mu ngi noonu ñun ñoo far defe naa képp koo xamante ne rek yaa ngi si YouTube bi aussi ñu leen ziar bu baax a baax suñu mbokk internet yi waaye TikTok bi aussi ñu leen di nuyu bu baax a baax di ziar ñi nga xamante ne moom mooy suñu yaay Adja Yandaya Diagne depuis cité avion ziar aussi Dramé Kangi Socé ñu ngi koy ziar baax a baax moom ba cité El Hadji Malick comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek képp ku bëgg si yu baax baax yi rek da ngay daal di woote 78 116 82 38 rek ñu daal di leen di jox lépp loo xamante ne rek digoon nañ leen ko te damay daal di ziar baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom itam dañ koy jaajëfal bu baax a baax incha allah rabbi retour Touba di ngeen ñu daal di gisaat rek collaboration bi daal di gën a yokku incha allah nuyuwaale bu baax ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay dàll yu baax bu nekk rek ñoom ñoo koy jaay dañ leen di jaajëfal ñoom tam bu baax a baax ndaxte peccum liir bu neexee rek nday jaatee ca mbagg ya ba tax na kuy liggéey ku nekk rek kala jàppale moo la bëgg man nag moom wax dëgg yàlla aw ma fayu kenn wax dëgg yàlla ndax dañ ma jàppale macha allah damay ñaan yàlla rek yàlla na gën a yokku si barke Seydina Muhammad mu ngi noonu képp koo xamante ne rek
am nga ñaari paas joxe benn bi ba nga yóbbu ñaari Touba la nga jëndee sarike sax joxe ko boo eggee ba Touba amaana sax dañ lay may sarike bi di ko def comme ni ko dijj alu di defee da lay yóbbu am si kóllëre lool dañ ko koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ko yóbbu moom tam yàlla na ko yóbbu ñu toog ba ay doomam di ko fayalee noonu muy dem fa nga xamante ne moom mooy aji Màkka dañ leen jaajëfal ñoom ñëpp daal di wax ne temps yi simb dafa xew temps yi moom simb xew na gaa yaa ngi waajal màggal gi temps yi simb dafa xew xam naa ko ñu si jàpp dañ la dóor ba nga dee mais doo fay ndax li nga xamante ne moom mooy màggalu Tuuba paas bi il faut mu mat temps yi moom simb xew na ba tax na dañuy wax rek bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne mooy chef de quartier muy ak loo mënti doon si quartier ba rek dañ lay ñaan nga daal di may xale yi ñu daal di foo tuuti ndaxte lu fi gëj am la am ñëpp daal di génn simb bi amul mag amul xale amul ndaw ñëppay daal di génn daw ndax foo la boo xamante ne nii amul âge ñëppay daal di génn daal di fowandoo dañuy ñaan rek képp ku ñu làng sa koñ rek nga jàppale leen rek daal di leen bàyyi ñu foo ndax yàggul incha allah léegi ñu daal di koy arrêté waat mais instant bi moom comme dañuy foo nañ leen bàyyi rek ñu foo ñaan nañ ko képp koo xamante ne rek yaa ngi sa koñ ba yor fa dara mbaa nga nekk kilifa dañ lay ñaan rek ngir yàlla xale yi ñoo ma yóbbante nee nañ bëgg na ñëw simb si quartier yëpp incha allahu rabbi dañuy ñaan yàlla rek ñi nga xamante ne ñoo nekk sa quartier ba nekk ay chef de quartier mbaa ñu nekk leneen ñu may xale yi daal di foo ndaxte foo bi boobu moo gën nga dem géej mbaa nga dem feneen dara di la si dal comme am nañ loolu nañ ko sant bu baax a baax te ñaan rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kàddu kër koñ yi ñu daal di may xale yi rek ñu daal di foo mu ngi noonu damay daal di jàllal régie léegi rek comme dama xaw a tardé damay dawante heure bi ndax tey moom 18h30 rek ma daal di wàcc plateau bi incha allah damay daal di bàyyi ka nekk si régie ba rek incha allah bu baaxee mu jox ma ki nga xamante ne moom mooy Tawfekh Mbaye mu Serigne Cheikh Béthio Thioune moom mu way bu neex macha allah nee na maa ngi koy may bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile yoo nee naa la ko Mouhamed Niang asar bi waa Aïcha bu baaxee tam mu daal di ñëw ndax dañoo nekk si waajtaayu màggal bu baaxee rek ñu jox ñu Mouhamed Niang ma may ko Assane Fall borom Global Textile may ko Albouri Albouri may naa la ko bu baax a baax suñu mbër moom nga xamante ne day dundee ngorom Albouri maa ngi lay ziar bu baax a baax ak sa mag ju baax jooy gu jaw ziar naa leen bu baax a baax ziar famille bi yëpp tey nag Albouri daa xewle safar gu rëy incha allah rabbi fële fa mu dëkk Albouri foo dëkk jàmm gën incha allah sa jàmm gën Albouri woote safar gu rëy nee nañ yendu la woon nag si ngoon ba léegi gaa yaa ngi fa xam naa man suma paree sax damay takk jóg Albouri rek incha allah rabbi ay ca jox ma Mouhamed Niang bi ma daal di koy may bu baax a baax béggalee ko képp koo xamante ne rek yaa ngi safaru Albouri boobu macha allah ay ca ñu dem Yàlla muuri woon kiiraay rek jàmm ñépp xam ni yaay joojo waaye xaadim Yàlla muuri woon kiiraay rek waaw waaw yaay jooja waay xaadim xabatu kaw ni laa xoonay mbiram ngir tuddu xaadim bis booba ñeel jëmmam bu yàlla moori woon kiiraay rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim yàlla xarañ defam sut nay xalam cey nu ko neex mel mooy leer ga feeñ naaram bu yàlla moori woon kiiraay rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim ku teewe aadama yoonam wu njëkk xam nga dogal yi soppil nu yaay loola bu yàlla moori woon kiiraay rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji bur yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji bur yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee Moodu Mbakke jariñ defal Ahmadu Mbakke sambe fulal ci sunu waaji sadiq bu leer ya fees yaaram nga may nu lee Moodu Mbakke iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji bur yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee waaw Mbakke min sa ndigal Ahmadu Mbakke mi say ngërëm ci sunu waaji magal gi gàmmu geeg njàngum xasiida yee Moodu Mbakke iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel mooy sunu waay bur yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee gaañi fobu leen safar gi door na ñu bégale gaañi fobu leen safar gi door na ñu bégale gaañi fobu leen safar gi door na ñu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door na ñu bégale
mi na fës dëkke sa ree neex ñu tàmbale gaañi fabu leen waaw safar gi door naa ñu bégale baal ma jégal naa la nanu la ngoo jëm ci bis bee gaañi fabu leen waaw safar gi door naa ñu bégale ale taarix ba mooy ama jësi sin at ma dem ba ma dem ba xaritu yow ma sabti sa miina sar lu xidmati muxtaari sari safar weeru jant la gaañi fabu leen waaw safar gi door naa ñu bégale jaayante ka waral njëgam la moo jur sa jàmm jee gaañi fabu leen waaw safar gi door naa ñu bégale waaw dem gi cant la dellu si gi ndol li cant la gaañi fabu leen safar gi door naa ñu bégale weer wi lañu daan wala na toom yóbbu ko ful ko bis mu toog di xaar yàlla ni ko jeex na nattu yi santal ma sant la li le waral baatu magal gee gaañi fabu leen waaw safar gi door naa ñu bégale bay gi jolli na ndimbalu duniyaa ngi dambe na gaañi fabu leen waaw safar gi door naa ñu bégale magal gi ñun la war ñëpp la jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leema ki nag la mbégte mooy sunu mbégte magal gi ñun la war ñëpp la jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leema ki nag la mbégte mooy sunu mbégte kuy ñoo ñoom soññikul bis bi nu mu jël te yegg ëllëg sunu waaji mbégte mooy sunu mbégte yoonam wenn yombal mbir cër yi jafe woon la seddale ñi ko gëm tey mbégte mooy sunu mbégte jaam ñee ko jaraloon dem at yi ca Gabon ba Gànnaar kiiti nun ñépp mbégte mooy sunu mbégte nanguk Ismaila gaa tax Ibrahima na toom nga jur feet te ñoñom ya mbégte mooy sunu mbégte bis bi rek lañu am moo gën ci murit tabaski waat lañu daa wax mbégte mooy sunu mbégte ndax murit bi te xem màggal la jëfal ko loo mënul dégg gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte def ci it li nga man ren jël te sa taalaale neex berne gaa ngi mbégte mooy sunu mbégte naan gi lépp na doy nay serlu te jël kafek meew lépp nay fuur mbégte mooy sunu mbégte yor yor gi ndeke la sañ sel ba mu yiw nga taj añ joxe doom ya mbégte mooy sunu mbégte kuy way na nga ko may kuy jàng nga teral nga bis bi bisu feet la mbégte mooy sunu mbégte gan ñi ñepp na bég bul xeej ak i seen amul njaay ku malaak sëy mbégte mooy sunu mbégte génn néeg yi dalal mat la ventilo kilin ndox bu mu manqué mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñepp di tal fekkee gën a man bu ñëw romb morom mbégte mooy sunu mbégte yàlla ñepp di tal fekkee gën a man bu ñëw romb morom mbégte mooy sunu mbégte Aïcha mi ngi noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang bu Serigne Saliou ñu koy ziar bu baax a baax moom itam di ko ñaanal yàlla màggalu jàmm ndax nee naa la Mouhamed Niang sagu moriti la sagu cantaa yëpp la ndaxte dafa nekk koo xamante ne macha allah ku oyof la ku dal la koo xamante ne yëgul boppam ba pare boo ko gisee rek ay bëjam ngay njëkk a gis mooy waral mbaax ndax nit ku baax rek dafay daal di feeñ ci kanam dañ koy ziar bu baax a baax moom Mouhamed Niang di ko ñaanal yàlla bu baax carrière am bi gën a gudd lu mu gën a génnee rek muy gën a neex ndaxte si benn semaine génne na fi ñaari son macha allah moom itam muy bay waaram bu baax a baax ndax nee naa bu màggal ñëwee rek yitteem yëpp daal di jeex màggal bu ñëwee rek yitteem yi jeex ndax lépp loo xamante ne luy bégal jaamu yàlla yi la luy bégal murit yi la ak ñiy bégal cantaay la rek moom ci lay nekk moom Mouhamed Niang ba tax na dañ koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal bonne continuation moom itam di ziar bu baax a baax Mouhamed Seck sekkeen bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom bëgg ceeb nee naa la nga ñi dañuy dem màggal bu desee depuis kañ lañ dem sekkeen ak jaween yi dañuy teel a dem màggali dinañ dem ay côté le premier dégg naa am na ñu dem waa sekkeen le 29 am na waa jaween yu dem dafa teel instant boobu fekk na rek dara tegoogul boo leen demee de fekk fa waa Touba rek ñu daal di leen liggéeyloo ba ngeen sonn
ay ca mi ngi noonu dañ leen di jaajëfal ñoom ñëpp rek di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy waa daayira Guy Soor bu baax a baax ndax ñoom tam dañuy waajal li nga xamante ne moom mooy màggal gi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax màggalu jàmm ak salaam nee naa la képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal màggal dañuy ñaan bu baax a baax rek yal na suñu borom dimbali ñu ba li nga xamante ne moom la ñu bëgg si màggal gi rek suñu borom may ñu ko te ba ñuy dem ñun jigéen dañoo bëgg rafetal nañu bàyyi greffage yu gudd yi kër ga même bu gàttee sax baax na mais am bu àndax musóoroo waale il faut ñuy tegaale musóoroo waale yi ndaxte dafay baax ngay dem si bërëb bu sell nga xamante ne nga fay fekk ji nekk ku sell kon nag boo demee lépp rek yiw la war a doon da ngeen daal di teg kol foo leen mënti nekk te ba pare xam nga ñun dañoo bëgg ay sili gudd ak ay weeyi gudd nee naa fuddaan yaa ngi fi boo defaree sa loxo yi dafay rafet ba bëgg a dee ba tax na dañuy ñaax suñu mbokk jigéen ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi def li nga xamante ne moom mooy préparation màggal na yëree jot des fois nga gis genre may naa yi sol genre may naa yi ni ñu mel jël ay jupe yu yem fii ak ay yëre yem fii di ko sol xam nga loolu rafetul te ngay war a dem màggali ji ñenn ñi dañuy sol ba pare duñu teg sax kool te il faut loolu yëpp di am ndaxte si bërëb ba ñu jëm la il faut mu yiw nañu yiwal nañ jàpp si yàlla te yiwal ndaxte loolu yàggul ñetti fan ñeenti fan da nga daal di ñibbisiwaat defaat la neex kon nag boo ci mënee yiwal rek sant yàlla la dañuy ñaax suñu mbokk jigéen ñi ñaaxaat aussi suñu mbokk góor ñi ñoom itam ñu xoolaat seen solu ndax des fois nga gis si koo xamante ne nii day dem ba Touba sol tubéy ji wàcc ba fii xam nga loolu moom tamit ça ne fait pas li may dalee jigéen ñi noonu laa leen dalee man ragaluma loolu dañuy daal di waxtaan rek si waxtaan si comme ni ko Alboury di defee Alboury moom dafa say wax nee naa ba su ma ko indee fii dama koy teg jox ko micro bi mu toog wax yéen lu ko neex nee laay toogee dama sax feeñ ndax loolu antanu ma ko waxtaanu Alboury man antanu ma ko ndaxte bu boobaa xam naa antanu moom dama fi mën a toog ndax yéen da ngeen di ree man maa leen daa xaree foofu damay kii nii rek mais maa leen reetaan rek laay def mi ngi noonu dañuy jaajëfal moom Diaw boobu maga Alboury ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam di ko jox wàcc waayam defe naa ne bu rafetee rek ñoom la ndaxte dañoo fekkante fële kër Assane Fall ñu daal di nekk fa nekkin bu rafet ku ne xam moroomam ay appel di si am dana di si am moo tax xamel du doy foo dem rek koo xam rek jàppal parce que àdduna noonu la defe naa ne loolu mooy tax loo bëgg rek dalay daal di yomb ñu bañ a ngandal suñu bopp réyal suñu bopp torop ba ku ñu romb nañu nàngam sax ñu lay xaw a mooy loolu nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax damay daal di wax rek ba léegi rek dañuy daal di massawu ñi nga xamante ne ñoom la mbënd mi sonal ndax fan yi taw bi bëri na torop ba tax na ñoom ñëpp la ñuy masaw bu baax a baax comme ni ma ko waxee bii passé nee naa bu taw passé dafa am ñoo xamante ne dañoo am ay bagages yu yàqule ñu yàqule lu bëree bëri ñeneen ñi buy taw dañu nelaw suñu genre gi bu daan taw duñu nelaw maa sama ñoom yaay dañ daan toog si lal bi di xaar ndox bi ba mu taw bi ba mu arrêté ñu door a toog mën a tëdd nelaw kon nag képp koo xamante ne rek am nga yàqu-yàqu ñu ngi lay masawu di wax aussi ñi nga xamante ne mën nañ ko am nañ ko nañu dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxla parce que nee naa nit ki yàqule nga yëkkati matelas jox ko mbaa nga yëkkati télévision jox ko mbaa nga yëkkati ventilo jox ko loolu defaraatal ko la ba tax na dañuy daal di defaraatal rek képp koo xamante ne am nga yàqu-yàqu rek ñu dimbali la bu sa morom mënee matelas na la ko jox même bu dee mer gàddu la bu ko xeeb gàddu ko jox ko ndax xamoo la ma ko mën a fattal nit ki mënul yàqale dara ñoo toog ne la lii laa yàqule xam nga nit mënu ko mais di ngeen ko gis xam ngeen ne kii ndox bi duggoon na si këram te mu duggee si këram am na lu mu def kon nag képp koo xamante ne rek yor nga yenn moyen wala nga am mën ko dimbali même boo yoru xaalis bu bëri sax am na koo xamante ne dina nga benn 4000 francs wala benn 5000 du ko doyoo dara lu dem di ko fawjee nga jël ko jox ko jaamu yàlla ñu ñaan la si suñu borom daal di koy ful loo gis rek dafay daal di am li nga xamante ne moom mooy waxtaan te mënu see ñàkk il faut ñuy dimbalante bu baax a baax man samay wax dama si dugal social bu mu ëpp parce que man damaa bëgg loolu damaa bëgg joxe man dama waroon yàlla ma waroon may ay milliards man kon ñu xam ne maa dàq maye Macky Sall baraka Rasulullah lii man suñu borom moo waroon may xaalis weesul de feex suba ginnaaw suba rek mën naa fi jékki-jékki di nekk fa milliardaire milliardaire boobaa damay toog di ko xalaat naa bis mu yaa defee lii laa bëgg def lii laa bëgg def kii laa bëgg dimbali ñii laa bëgg dimbali yàlla na ko yàlla def man moom xam naa su ma amee 10 000 moom dina jeex si journée bi ndax damaa mën a maye te aw ma dara man tam lii kenn nañ ko xoolaat man est-ce que defa ñu man dara tamit
ay ci nañu dem jëli Tawfekh Mbaye bi daal di ñëwaat si plateau bi ñu may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre bu ñu ñëwee nag nga ñu daal di ma tegal li nga xamante ne moom mooy sama sponsor yooyu di Assane Fall ak Global Textile ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT ay ci bu baaxee rek nga daal di ma koy jox ma ñoo jëkka léegi te ñëwaat si plateau bi lastu kabingu ni ji damel fu ñugu damel na jalaw damel samba yaaya faal isa ji fati penna lastu kabingu ni jeey Seex Rafaale yaa wane Bamba maam Seex dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal babul muridina fal ya aboori jaal dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal yoonu murid bu doon wii fi kot baay Seex Rafaal ku ko amul du connecté cey maam Lamp Faal dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal réseau bëggul occupé laa bëgg abonné ku ca woote di nga jot Maam Bamba Lamp Faal dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal indicatif ba mu am mooy jëfe ndigal Faal bàyyi tere yi numéro lamp ba Seex Rafaal dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal numéro kuñ ca woo jëfe ndigal ngay wuyoo bépp tere nga coupé ko ngir maam Seex Rafaal dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal Faal yaa di ndaanaan géeji leeri yaa ko naan yow rekk yaa xam la xew kaw sa raggi naan dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal kii yaral mi dama jësu bu murid ba Faal nga xam ni kii mooy kang fore Lamp Faale leele dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal Sëriñ Saali woo xam sunu baay Seex Rafaal waxoon na Seex Béthio ay mbir ci Lamp Faal dama ne ci àll bëgg a tagg Seex Rafaal Seex Ibra Faal muridina fal ya aboori jaal billaay ni ma bëgg lamp ak ni waa këram dey maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal day bari ngërëm ngir maam Seex Rafaal bëgg lamp ak ni waa këram maami soxna Awa Faal kuy bàyyi Faal day bëri soxna Awa maam Seex Rafaal ak bàyyi Faal day rafet te set dey maam Seex Rafaal dafay bëgg ndam day ragal defet ngir maam Seex Rafaal bëgg lamp ak ni waa këram cey maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal day bëri ngërëm ngir maam Seex Rafaal maami Sëriñ Seex Faal baayu góor Seex Rafaal Seex Ibra Faal yow yaa di gor cey maam Seex Rafaal bëgg lamp ak ni waa këram cey maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal day bëri ngërëm ngir maam Seex Rafaal maami Sëriñ Mudu Aminta Faal Seex Rafaal ñaari baayi Faal yow la ni bége cey maam Seex Rafaal bëgg lamp ak ni waa këram cey maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal day bëri ngërëm ngir maam Seex Rafaal Sëriñ Seex jëmb dem na nii Seex Rafaal sëñ Moodu Menda yàgg fee damay Seex Rafaal bëgg lamp ak ni waa këram cey maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal day bëri ngërëm ngir maam Seex Rafaal maa bëgg man maami Seex ndigal maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal day jëfee ndigal ngir maam Seex Rafaal bëgg lamp ak ni waa këram cey maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal day bëri ngërëm ngir maam Seex Rafaal maa bëgg man maami Seex Mbawar maam Seex Rafaal kuy bàyyi Faal tey takkal sa der ma way Seex Rafaal bëgg lamp
maami soxna Awa Faal soxna Awa maami Sërif Asan Kawsara moo leeral yoonu Bamba wa ci Maam Seex Faal maami soxna Jubba Faal soxna Jubba sangub Seex Aatu Man Congo waa Congo Jóob yow la ni bége ci Maam Seex Faal waa Congo Jóob jaayu leen sangub sëñ Seex seen borom fi sel allo allo. allo oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa fi na nga def. ça va bien. namm naa la yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah maa ngi raw bu baax sant yàlla. yaa ngi ci émission bi macha allah. waaw dëgg la maa ngi émission kay. sañse bi rafet na macha allah. merci beaucoup merci beaucoup. jàmm rek ci yow macha allah. alhamdulilah yaa bintu. wane ko jàmm rek ci yow macha allah. alhamdulilah incha allah maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar wane ko delloo ziar. ziar sa waa kër yëpp macha allah. delloo ziar. maa ngi seen léegi sa commentaire yi si Facebook bi. waaw waaw. yow doom bu baax nga te émission bi dafa am sens. dëgg la macha allah. jàmm rek laa lay ñaanal ma ne ko jàmm rek laa lay ñaanal. incha allah ñu bokk ñun ñëpp incha allah. may la wér may la gudd fan. amiin amiin yaa rabbi ñu bokk. suturaal la képp mboom jullit. amiin yaa rabbi ñu bokk. nga toog ba nga am sa télé bopp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amiin yaa rabbi jaajëf amiin. amiin kontaan ci yow maa ngi kontaan ci yow. maa la gën a kontaan mbaa yóbbu nga yére bi bu ñu ñawal la ko. waaw te fii laa ko bëgg a yóbbu suba incha allah. fan yi taw bi moo taxawoon. waaw dëgg la waaw. mais demain matin ma yóbbu ko incha allah. boo ko joxee tonton Azor dina ko ñaw bu neexee yàlla. waaw waaw ok merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jàmm rek merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon suñu yaay bintu mais dañuy jàll àggali li nga xamante ne moom mooy tawfeex bi daal di ñëwaat si plateau bi. Bamba daan yow la ni bége ci Maam Seex Faal waa Mbaa daan jaayu leen yaa xàmmee yaa ràññee yaa xàmmee kër ci guddi ci Maam Seex Faal yaa xàmmee yaa ràññee te muy dëgg yaa xàmmee kër ci guddi ci Maam Seex Faal ba mu demee Mbàkke Bawal nay roota kay sopa kawal booleeg liggéey di ko joxe yaa xàmmee yaa ràññee Maam Seex yaa xàmmee kër ci guddi ci Maam Seex ay waay diggante mbul ak njamatin lañ daan dajey nani butéel yaa tax nu jébbulu ca teel yaa xàmmee yaa ràññee Maam Seex yaa xàmmee kër ci guddi ci Maam Seex ay faal la ko dalee Ndar ba Kayaar ku fi rëy bañ naan la kaar Cheikh Ibra ngay laaj pexe yaa xàmmee yaa ràññee te muy dëgg yaa xàmmee kër ci guddi ci Maam Seex moo fi saxoo sëqal njañam moo fi saxoo baatu si kar sunu bàkkaar yaa ko far faal. incha allah kooku nekk Tawfekh Mbaye moom itam muy daal di bay waaram ci li nga xamante ne moom la nekk gëm ko bëgg ko dañ koy ñaanal rek moom itam carrière am gën a gudd si barki Seydina Mouhamed képp koo xamante ne rek yaa ngi ci dara yaa na la suñu borom dimbali si barki Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam daal di def dara nag ndaxte da siy baax boo nekkee ci dara nga bëgg ko gëm ko rek suñu borom da lay daal di jàppale ba tax na noonu laa ziaré bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Ngoos Ngom Goos Ngom nee na macha allah boro awka luy loolu ay waay tekkil ma ko ay je macha allah kii suñu yaay bintu la nee na bonsoir ma fi adoré borom xolu jamaa bi macha allah Khady Sarr chéri chimère nee na ilaa Touba rek taay Touba rek boo waxee te waxoo Touba moom waxoo dara taay Touba moo ak te safara xew il faut ñu daal di dem def li nga xamante ne moom mooy màggal gi nee na macha allah émission bi neex na kii ni El Hadji Souleymane Mané regard nee na kontaan ci yow maa la gën a kontaan Souleymane maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar aussi Tata Bintu nee na macha allah Touba rek incha allah gis nga
billaay yéen a ma gën yéen a ma gën yàlla xam na ko Tabinta yaay Papa Faye maa ngi koy ziar bu baax a baax nee na xale bu baax yaru yéen billaay yéen a ma gën yàlla xam na ko dañuy ñaan yàlla rek yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg fi lool ci àndax wér ba fekkee suñuy njariñ incha allahu rabbi ndax yéen itam kenn du yéen yéen kenn du yéen ndaxte mënoon ngeen a bañ a bind mbaa ngeen di woote mais da ngeen gis ne seen doom dafa nekk si dara rek dañ si daal di jàpp ba tax na noonu laa remercier ñëpp man aw ma fayu kenn wax dëgg yàlla ndax ñoom ñëpp niñ ma bëggee rek laa leen bëggee maa leen daw fuuf ndaxte nit ki ni nga mel rek la ni nga ko jàppee rek la la mën a jàppee kon nag lépp yéen la maa leen di jaajëfal bu baax a baax ngos ngom maa ngi lay ziar kër yi waa bari na kër yi gën a bari man damaa bëgg su may def émission kër yi bari boo ubbee seen kër yi loolu day gën a féexal sama xol day gën a féexal sama xol maa ngi lay ziar bu baax a baax ngos di la jaajëfal di xool noo def di la ñaanal yàlla defal la jàmm bu baax a baax nee naa instant bi dañoo nekk si waajtaayu màggal ba tax na damaa am samay tissu di ko maye boole kax ay ñaw di waajal màggal paas itam fàttewu ma ko incha allah rabbi képp fi woote rek nee naa balaa màggal gi di jeex dinañ woote sa numéro daal di la woo jox la li nga xamante ne moom mooy paasu màggal mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote tout le temps mu ngi noonu ziar naa leen ñeen ñëpp macha allah Tabinta maa ngi gis bu baax a baax li ngay dugal maa ngi ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay macha allah yéen moom yokku leen ñaan rek ngeen xam ne am naa yéen si yéen ay ca mu ngi noonu damay daal di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa hôpital Fann maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nuyu aussi waa principal ñoom ñëpp démb dafa am ku ne ma waa hôpital principal dañuy jékki di seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi te dafa neex ba pare dafa dal man dalu ma de yéen xamoo leen ma sax man liñ naan dal man dalu ma man dama ëppal damaa rambax man su ma émission damay mel ni ku jël dara war nañ ma xoolaat tamit de man mii waaye yàlla baax na mu ngi noonu dama leen di jaajëfal ñoom ñëpp rek di leen ziar bu baax a baax nee naa di nuyu aussi waa Guy Soor ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax nuyu waa Mbul waa Njaayeen waa Taglu waa Mérina ñoom ñëpp dama leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ayca kii nee na Ngoos Ngom nee na madame Diop depuis Yoff chéri Adama Diop Guy Soor ayca waaw mu ngi noonu madame Diop nee na mu ngi may Ngos Ngom nee na madame Diop à Yoff chéri Adama Diop Guy Soor Guy Soor ayca mu ngi noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Ngoos madame Diop nee na depuis Yoff chéri Adama Diop borom Guy Soor ñu ngi leen di ziar bu baax a baax defe naa njaañeen la de maa ngi ziar waa njaañeen yëpp di ziar waa Yoff yëpp Ngor nee naa man tamit damay ziar bu baax a baax waa HLM wax dëgg yàlla waa Yëmbal waa Yaraax waa Grand Dakar waa tudd Parcelles Assainies ñoom ñëpp dama leen di ziar ñoom macha allah émission bi dañ koy seetaan bu baax a baax ziar aussi waa Richard Toll ziar waa Bamako nuyu waa Mauritanie ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa Guinée ndaxte damay gis souvent rek dañuy daal di bind seeni commentaire que ne ñoom dañuy daal di seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi dañ leen di jaajëfal ñoom ñëpp nee naa su ma toogee di lim Jama TV fu mu egg damay juum ndax télévision Jama TV dem na fi nga xamante ne moom mooy TNT mu ngi si TNT bi képp ku ko bëgg boo cherché si TNT bi Jama TV di ngeen ko gis seen canal canal 7 am na fa canal 24 am na fa ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo réseau câble yi côté Wakam Ngor Yoff Dakar Plateau Fass Gueule Tapée Médina ñoom ñëpp am nañ li nga xamante ne moom mooy Jama TV bu ko bëgg seetaan aussi mën nga dugg si internet bi Facebook YouTube Twitter TikTok fépp boo fa dugg rek boo tapee Jama TV rek incha allah di nga gis lépp loo xamante ne liggéey la si biir Jama TV ayca damay daal di xaaraat ñi nga xamante ne ñooy waajal màggal Touba mais ba léegi damay xool fii si biir commentaire yi damay def saa ma pare émission dinaa xool si biir commentaire yi ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ki ëpp lu mu commenté ma daal di koy jox si tissu yi yóbbu ko mu ñawlu ji li nga xamante ne moom mooy Assane Fall moo ko def numéro télé bi mu ngi nekk 78 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro télévision bi képp koo xamante ne bëgg nga dugg rek nga woote si numéro boobu mu ngi noonu seen bas écran 78 116 82 38 ay ca mu ngi noonu Ngos maa ngi lay ziar Yoff Laayeen ziar naa waa Yoff Laayeen yëpp dama fa am ay mbokk Laayeen damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy Baye Jibi Laay chéri Tata Louise maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ziar waa Yoff yëpp bàyyi ma kenn rek ruq bu nekk Yoff rek ziar naa leen damay daal di dem jël li nga xamante ne moom mooy samay publicité yi nga xamante ne rek moom laa fi am damay daal di njëkk a jël ki nga xamante ne moom mooy
sëñ Massamba kenn Serigne Touba nekk fële sa Touba Aliya di waajal lu rëy macha allah di waajal safar gu rëy le 15 màggal gii nag incha allah rabbi dinañ ànd ak Jama TV dem ba Touba fekk ji nga xamante ne moom mooy sëñ Massamba damay daal di bàyyi vidéo bu baaxee rek ñu daal di ma koy may ñu dem jël ko léegi rek daal di ñëwaat si plateau bi. ku sopp Cheikh Massamba Sarr nel nii ñu màggal borom Lansar. safar gi terootina ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na fi yàgg lool te wér ak ci ndigalu Serigne Mbaye Sarr Alié Serigne Massamba Sarr kennel Serigne Touba moo leen di woo ci juddu safar gi màggal gu rëy gi fañ koy defee ci Touba waaye moom ma ngi koy defee ci Touba Alié na ñëpp ñëw mi ngi ciy woo monsieur Babacar Meng maire de la commune de Hann Bel-Air honorable député monsieur Déthié Fall président PRP monsieur El Hadji Demba Ndiaye responsable politique foofu ca Linguère monsieur El Hadji Thiam et son épouse Daro Kouaté monsieur Lamine Diop et son épouse madame Fama madame Diop monsieur Sidi Diallo et son épouse Maymouna madame Diallo foofu ca Angleterre monsieur Assoumane Touré ak jabaram Adjaratou Awa Ndiaye foofu ca Gambie Mamadou Sy ak jabaram Rokhaya madame mi ngi ci woo tamit Adja Fanta Badji président groupe Rafet Genitez et tous les membres du groupe Rafet Genitez mi ngi ci woo tamit Assal Fall Global Textile Adjaratou Khanna Diallo mi ngi ci woo tamit soxna Seynabou Diop foofu ca Portugal mi ngi woo soxna Ami Collé Bodian foofu ca Allemagne Seyda Mariama Niass Thiatou Mambay Niass mi ngi ci woo soxna Susan Seck New York Adjaratou soxna Dieng foofu ca Virginia États-Unis mi ngi ci woo Adjaratou Minatou Sibé foofu ca Gambie mi ngi ci woo soxna Rahma Diallo mi ngi ci woo soxna Falili mi ngi ci woo Adjaratou Toutou Diallo madame Lopi foofu ca États-Unis mi ngi ci woo soxna Awa Gueye borom Dubaï soxna Minatou Diallo Espagne ak ki nga xam ne moo di soxna Ami Diallo mi ngi ci woo soxna Adjumou Ndaw madame Seck borom Washington Adjaratou soxna Gueye foofu ca États-Unis di ci woo soxna Astou Kassé foofu ca Thiès di ci woo maman Sophie Gueye Belgique soxna Ndey Ami Mbou Bargny ak soxna Awa Faye foofu ca Bargny mi ngi ci woo soxna Yama Sankhare Manchester soxna Mami Thiam Belgique Moustapha Kamal Thiam foofu ca France soxna Nguy Diagne Gambia soxna Fatou Touré Gambia soxna Fatou Taban ak Mami Taban ñoom ñooy borom maîtrise couture ak soxna Sophie Mbaye soxna Ami Fall Gambia ñi ngi ci woo Serigne Djibril Bodian foofu ca France soxna Dieynaba Sonko Gambia ñi ci woo soxna Lalia Diallo madame Diop Mbour ñi ngi ci woo ki nga xam ne moo di Adjaratou Roqi Fall Gambia di ci woo ki nga xam ne moo di Adjaratou Fatou Diallo Gambia ak Ndiaga Mbaye borom MMG Mobile Shop kon jàpp leen tuddu safar bi Serigne Massamba Sarr kennel Serigne Touba mi ngi ci woo le 15 septembre 2022 foofu ca Touba Ali kër Serigne Mbaye Sarr Alié mi ngi ci woo bépp membre daayira kennel Serigne Touba daayira national ak international bi yëpp ma ngi koy commencé ca pitax ba ca gëléem na ñëpp ñëw ndax yoon wi le lépp loo xam ne da ciy baax moom da ko ciy def jërëjëf Serigne Touba. bismillahi ma dellooti way na mek mi yangu Serigne Béthio mi xëy soppi jamam na mek mi yangu soxna Aïda Sali way jamam na mek mi yangu bismillahi ma dellooti way na mek mi yangu Serigne Béthio mi xëy soppi jamam na mek mi yangu soxna Aïda Sali way jamam na mek mi yangu yoonu Yàlla Sénégal tënkuwul na mek mi yangu góor baa ki jigéen teewlu ma na mek mi yangu góor baa ki jigéen teewlu ma na mek mi yangu Yàlla buur bi coobareem la yor na mek mi yangu faalu lu ma yuridu mooy waxa na mek mi yangu Yàlla buur bi coobareem la yor na mek mi yangu faalu lu ma yuridu mooy waxa na mek mi yangu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yangu soxna Aïda Saliou mi la fi dogal na mek mi yangu sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal na mek mi yangu soxna Aïda Saliou mi la fi dogal na mek mi yangu yoonu Yàlla jaayante fi am na mek mi yangu su jigéen defee lu góor deful de am na mek mi yangu lu góor amut Yàlla bayam la na mek mi yangu lu góor amut Yàlla bayam la na mek mi yangu fay na la ne yow la jox jamam na mek mi yangu yaay man tema di yow de yaa ko am na mek mi yangu yaay man tema di yow de yaa ko am na mek mi yangu soxna Aïda Saliou cuun yaa ko am na mek mi yangu tey ku bekk awul mbekk mi na riira riir na mek mi yangu ku bekk awul mbekk mi na riira riir na mek mi yangu Daaru Salaam awuleen maamu riir na mek mi yangu kër Serigne Touba awuleen maamu riir na mek mi yangu xelu kom soxna Adja awuleen maamu riir na mek mi yangu e ku bekk tatal mbekk mi na riira riir na mek mi yangu jërëjëf cuun na mek mi yangu jërëjëf cuun
lay dogal soxna ay dasaliw mi la fi dogal dal bu yàlla taala ngi cey di jal matt sànni caagan di jeema fay sëñ Béthio ko def sampam kanam la jëm jërëjëfe cuun jërëjëfe cuun jaajëfe cuun jërëjëfe cuun jërëjëfe cuun jaajëfe cuun jërëjëfe cuun jaajëfe cuun Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ mooy dogal lu ko neex tey mu am sañ-sañam la yor lu ko neex lay dogal jërëjëfe cuun jërëjëfe cuun jërëjëfe cuun jaajëfe cuun jërëjëfe cuun jaajëfe cuun jërëjëfe cuun jaajëfe cuun Serigne Béthio mi ko def moo ko sañ na mbég mi yëngu waaw na mbég mi yëngu bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay joojo waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñépp xam ni yaay joojo waaye xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim xabartu kaw ni laa xoonay mbiram ngir tuddu xaadim bis booba ñeel jëmmam bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim yàlla xarañ defam sut nay xalam cey nu ko neex mel mooy leer ga feeñ naaram bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim ku teewe aadama ak yoonam wu njëkk xam nga dogal yi soppil nu yaay loola bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek waaw ci ñépp xam ni waaw yaay jooja waaye xaadim iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji pour yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee Moodu Mbakke iblis soril Madu Mbàkke yàlla jege ci sunu waaji bu yàlla yaa fa seen xaadim defal nu lee Madu Mbàkke jariñ defal Ahmadu Mbakke sa mbég fulal ci sunu waaji sadiq bu leer ya fees yaaram nga may nu lee Moodu Mbakke iblis soril Madu Mbàkke yàlla jege ci sunu waaji bu yàlla yaa fa seen xaadim defal nu lee waaw Mbàkke min sa ndigal Ahmadu Mbakke mi say ngërëm ci sunu waaji magal gi gàmmu geek njàngum xasiida yee Moodu Mbakke iblis soril Ahmadu Mbàkke yàlla jege mooy sunu baay bu yàlla yaa fa seen xaadim defal nu lee gaañi fobu leen waaw safar gi door na ñu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door naa ñu bégale gaañi fobu leen Waaw. safar gi door na ñu bégale gaañi fobu leen waaw safar gi door naa ñu bégale mbégte mi na fës Waaw. dëkke sa ree neex ñu tàmbale gaañi fobu leen waaw safar gi door naa ñu bégale baal ma jégal naa la nanu la ngoo jëm ci bis bee gaañi fobu leen waaw safar gi door naa ñu bégale ale taarix ba mooy ama jesisin at ma dem ba ma dem ba xaratu yow ma sab allo waaw mooy laa soxla woon télé bi waaw waaw yaa ngi en direct mooy na ça va kontaan naa ci yow maa la gën a kontaan Ta Binta xale bu baax nga maa ngi lay ziar bu baax xale bu yaru billaay macha allah xale bu respecté ay ndayam dëgg la yoo xam nga ne loolu tañu ne dëgg la foofu fa dëgg yàlla mhm, li ngay wane foofu ci émission bi loolu ngay wane sa xol dëgg la loolu nga nekkee say moroom yaay dëgg la teg nga ñëpp dëgg la comme ça yaay dëgg la macha allah respecté ñëpp
yéenay samay yaay. macha allah kontaan ci yow. dëgg la maa la gën a kontaan yéenay kontaan samay naa yaay. trop wax dëgg yàlla. billaay maa la gën a kontaan taa Binta. baax na xale bu yaru nga yow xam ne noo def ma dugg yow. dëgg la. te yow xam ne noo def ma dugg tey. billaay ñoo far yàlla xam na ko. waaw kay nekkal ci jàmm. merci beaucoup taa Binta. et bonne continuation. merci beaucoup maa ngi lay ziar bu baax a baax. di la jox sa wàcc waay macha allah. waaw kay. di nuyu mel ay defaal bu baax a baax. incha allah. waaw jottali ma ko nuyoo nekk maa ngi koy nuyu bu baax. bu dee ko dégg soobee yàlla. alhamdulilah incha allah. waaye jox nañ ko. waaw kay maa ngi lay jaajëfal bu baax. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu kooku nekkoon Tata Binta sànq ba léegi mi ngi nekk si commentaire Facebook yi di commenter nee naa nag balaa may pare incha allah rabbi yéen ñëpp incha allah Tata Binta yow jàppal ne am nga fi tissu c'est à toi de choisir soit nga jël bii baa nga jël bii mën na robbu feexlukaay fële sa Touba ndax xam naa ne da ngeen màggale incha allah da ngeen di jaar di jël lii rek daal di dem rek daal di koy def li nga xamante ne moom mooy yendukaay dañ leen koy jox ku leen ko ñawal mu daal di leen koy ñawal rek daal di indi li nga xamante ne moom mooy participer si li nga xamante ne moom mooy màggal Touba taa Binta am nga fi tissu dégg nga xaw ma nag ñaari ba moo la si gënal léegi bind ma ne ma soit mauve bi wala ñaxas bi rek ndax ñaxas dafa xew parce que instant bi dañoo nekk si màggal Touba ñu daal di lay jox sa wàll si li nga xamante ne moom mooy màggal gi su ko defee rek ma booyale ak tailleur mu daal di la koy ñawal incha allah rabbi yow itam Ngoos Ngom maa ngi lay ziyaar yow itam nee naa la am nga fi yow itam tissu yow itam am nga fi tissu jox naa la benn tissu yow itam nga daal di ko ma daal di participer si li nga xamante ne moom mooy màggal Touba bi incha allah booyale aussi ak tailleur bu ko ñaw bu neexee yàlla dangaa bëgg a robb mu ngi noonu may naa la benn bu ñëwee rek nga daal di koy ñaw robb du dëgg ayca mu ngi noonu may naa la benn tissu yow Ngoos xaw ma nag nu ñuy def ba nga daal di si jot gis naa sa numéro foofu dinaa ko jël léegi incha allah comme ça ñu déggante ñu xool nan la ñuy mën a def rek ba nga jot si tissu bi mbaa nga envoyé ñu sa mesure ñu ñawal la ko nga daal di koy jël si ça dépend si yow rek taa Binta yow itam am nga fi tissu xaw ma njaxas mi ngay jël xaw ma bii nga bëgg mais ñaari daal la ngi nii tànn sa bu la neex la rek bu la neex rek nga daal di ma koy tegal foofu si suuf rek su ko defee ma daal di koy yóbbu si tailleur bu rek bu ñëwal la ko ba mu baax jox la ko daal di ko participer li nga xamante ne moom mooy màggal Touba bi ay ma daal di jëlaat ki nekk si ligne bi allo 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 oui salaamaaleykum aleykum salaam sëñ bi maa ngi lay ziar delloo ziar bu mbaa yaa ngi si jàmm sant yàlla tur bi ak foo ñuy woowee man Mamadou Camara la maa ngi woote Dakar Plateau Mamadou Camara Dakar Plateau maa ngi lay ziar bu baax mbaa yaa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla bu alhamdulilah naka waa Dakar Plateau waaw ñu ngi fi sant ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah yaa ngi waajal màggal gi waaw ñu koy waajal mbaa yéen a ngi safar seen koñ seen koñ di ngeen safar waa Dakar Plateau waaw yéen a ngi safar ñu ngi safar waaw est-ce que doo la ñu invité tam benn safar ñu daal di ñëw jël si ko xam naa samedi incha allah samedi da ngeen di safar samedi waaw samedi lay incha allah mooy safar bu mag bi waaw fan lay amee Dakar Plateau si boppam Dakar Plateau lay amee waaw Dakar Plateau waaw d'accord incha allah dinaa ànd ak télévision Jama TV ñu ñëw ba Dakar Plateau jëlal leen seen safar incha allah waaw amul benn problème léegi numéro boobu naa ko garder waaw su ko defee ñu déggante ñu coordonné balaa samedi incha allah kontaan nañ de waaw ñoo leen gën a kontaan mbaa kontaan ngeen si émission bi rek kontaan nañ daal bu baax a baax alhamdulilah man loolu laa si bëgg ok jërëjëf merci beaucoup maa ngi lay ziar bu baax Mamadou jërëjëf macha allah Aïcha mu ngi noonu maa ngi ziar bu baax a baax comme ni ma ko doon waxee sànq nee naa Jama TV dafa wër àdduna ba tax na damay nuyu àdduna bi yëpp macha allah di nuyu waa Dakar Plateau yi nga xamante ne aussi moo fi génn léegi nuyu waa HLM nuyu aussi waa Parcelles Assainies 1 ba 26 nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy borom Global Textile bu baaxee rek nga daal di ma koy tegal nii moom Global Textile ñu daal di koy waxtaane nee naa kenn du Assane Fall si mim réew macha allah moom mi nga xamante ne rek dafa jël ménage rek daal di koy jàppale wax dëgg yàlla man Assane Fall aw ma fayam damay ñaan yàlla yàlla na ma ko suñu borom fayal si barke Seydina Muhammad si barke sëñ Muntaxa Mbàkke barke sëñ Abdou Karim Mbàkke mi mu yaakaar ak barke Sëriñ Fàllu dama koy ñaan juróom-ñaari yoon yàlla na ko suñu borom defal jàmm bu baax a baax ndaxte nit ki jàppale ko dafa yombul ndax bii mooy sama 4e lot boo xamante ne ma koy indi fii si télé bi di ko maye su ma demee mu jox ma tissu yu bëri ma indi teg ko fii di ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateurs yi di woote en même temps aussi daal di am ñi nga xamante ne aussi ñoo jàpp bu baax a baax si liggéey bi muy tonton Azo
Faye ma koy ziar bu baax a baax moom tamit di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak weer tonton Azo moom wax dëgg yàlla moom dundam am na njariñ macha allah nuy waale aussi mbay style bu baax a baax fële sa marché Wakaam nuy waale aussi ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed nuy waale aussi ki nga xamante ne moom mooy Khadim tatouage moom mi nga xamante ne lépp lu ma def si ongle ak yeneen rek damay daal di jaar si moom waaye kenn du Binta borom assemblée Binta mi nga xamante ne maquillage yi moo siy jàpp des fois mu ongle ma defar ma cils defar ma lépp moom tam maa ngi koy ziar baax a baax mais Assane Fall Global Textile mi ngi nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 boo fa demee rek en face poste bi moo jàkkaarloog Assane Fall nee naa képp ku fa bëgg dem rek wala nga bëgg si yu baax yi nee naa Assane Fall bàyyiwul dara lépp lay jaay day jaay brodé day jaay pirxa day jaay njaxasi maylus yaa ngi fa parce que màggal gi dafa ñëw tri yi yaa ngi fa tissu góor am na fa tissu jigéen lépp loo bëgg si tissu rek lu mu raar boo demee si Assane Fall da nga ko fa daal di fekk incha allah moom itam ñu koy jaajëfal bu baax a baax numéro téléphone am mu ngi noonu 77 967 78 88 mooy numéro Assane Fall képp koo xamante ne bëgg nga tissu bu rafet rek da ngay daal di daw ba Parcelles Assainies unité 12 nga daal di laajte Assane Fall Global Textile rek dinañ la daal di yóbbu ba si boutique bi di ko jaajëfal bu baax a baax ndax tissu yi macha allah rafet na ñi ko fiy jël si aussi kontaan nañ ñi ma koy may tamit kontaan nañ damay ñaan rek ñi ma koy may ñëpp daal di ma ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall Global Textile ndaxte moom tamit macha allah bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul ma daal di jóge foofu ñëw si nga xamante ne moom mooy waa ATT ayca ñu ñëw waa ATT aéroport travel tour ñoom ñi nga xamante ne tamit dañoo jàppale ki nga xamante ne moom mooy Mayna si biir émission bi ñoom waa ATT di def nag li nga xamante ne moom mooy gàmmuwaan fële sa Maroc incha allahu rabbi ñu daal di koy waajal ñun ñëpp nee naa képp koo xamante ne bëgg nga voyage bu neex mbaa nga bëgg voyage bu baax ñii ñoo ko yore ñii waa ATT xam nga di nga yor 800 000 francs bëgg dem Maroc boo fayee 350 dem Maroc li si des du la mën a yóbbu hôtel 5 étoiles mbaa 4 étoiles doo mën a dem sa xammaam nga sangu doo mën a dem Marrakech jóge fa dem Casablanca pare dem Fès ñoom daal seen gàmmu bi boo leen bëggee léegi dëgg seen gàmmu bi lépp la ëmb mi ngi nii di ngeen dem Marrakech dem Casablanca dem Fès di ngeen def religieux bi di ngeen ko def mooy siyaare Cheikh na Cheikh daal di dem fi nga xamante ne moom mooy seen shopping def découverte nag fépp fu leen réeroon si Maroc rek waa ATT dañ leen fa dugal incha allah nee naa képp koo xamante ne bëgg nga voyage bu neex bëgg def gàmm bu neex boo lu fàtte il faut nga contacter waa ATT si 800 000 francs nga def loolu yëpp di nga dem gàmm di nga def sa shopping ñu dugal la si ruxaati nga dem si xammaam bi nga defar sa yaram nga reposé wu door a ñibbisi xam nga loolu 800 000 rek sax ëpp na 800 000 mais dañ ko def rek te yàlla rek tax ndax ñoom dañoo yàgg nekk si li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ba tax na képp koo xamante ne bëgg nga dem dañ la ko yombalal ak waa ATT nee naa tout est possible parce que même du gàmmu kese boo leen bëggee yenn voyage yi boo leen ootee si ATT aéroport travel tour ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi fu mu nekk nii réew mi ñoo ko téye de comme ni ko Assane Fall téewee noonu lañ ko téewee macha allah dañuy daal di xool rek képp koo xamante ne bëgg nga def gàmmu waar bi da ngay contacter 77 104 67 57 77 104 67 57 wala nga daal di dem fële sa Ngor Almadi boo fa demee rek boo laajtee ATT bi seen agence bi dinañ leen ko wan incha allah wala ngeen dem si seen page email ngeen def aéroport travel tour @gmail.com lépp loo xamante ne information la boo leen ko bëggee dinañ ko am foofu wala aussi ngeen daal di woote waat si 77 653 30 85 incha allah rabbi dinañ dem fële le 5 incha allah octobre léegi daal di dem fële sa Fès ñibbisi le 15 incha allah képp koo xamante ne bëgg nga dem Fès Maroc ku fa bëgg dem ool waa ATT ñoo ngi nii ñooy agence de voyage bu noppale bi agence de voyage bu baax bi nga xamante ne booy voyage ak ñoom doo sonn duñ la bàyyee say bagage duñ la bàyyee ngay tumuranke dañ la dugal si hôtel bu baax yi la jox ay lekk yu baax ngay dem si place yu baax rawatina li nga xamante ne moom mooy xadara bañ fay def ak lépp li nga xamante ne moom lañ fay def dañuy ñaan yàlla rek yal na leen yàlla yóbbu ak jàmm salaam mais damay remercier bu baax a baax ki nga xamante ne mooy tonton Babacar Gaucher nee naa lii yëpp bu amee moom la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax tonton Babacar yow man nee naa aw ma sa fay wax dëgg yàlla ndaxte sonal naa la lu nekk laa lay wax lijjanti ma lii te danga koy lijjanti maa ngi lay ñaan bu baax a baax yow tamit yàlla yàgg sa taxawaay yàlla dimbali la bu baax a baax bàyyi la fi ba nga fekkee samay njariñ si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam remercier waare bu baax a baax DG ki nga xamante ne moom mooy monsieur Sarr moom mooy seen directeur général moom tam maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko jaajëfal ndax moom tam gis naa ne yombalal na ma affaire yi trop macha allah remercier waa ATT yëpp bàyyi ma kenn képp koo xamante ne bëgg nga def gaamu bi daal ñoo ngi bee bu baax bi
lu leer laa leen di wax ayca damay daal di jël jiwaat ayca kii nee suñu yaay Bintu nee na Assane Fall yal na yàlla fay sa xol amin defal la jàmm yal na lépp jar amin incha allah bu sooba yàlla ñaanalee ma Assane Fall man boo leen ma ko ñaanalee rek sama xol day sedd dafa ma nee na ma defal ko grand boubou incha allah dinaa defal grand boubou bu sooba yàlla amin sama chéri boobu waaw mi ngi noonu tabinta tonton Babacar Gauche loola def wax dëgg yàlla mi ngi noonu lii lépp moom la dañ koy jaajëfal bu baax a baax ay ca dañuy daal di jàllaat régi léegi bu baaxee ma xool ban clip lañ ma mën a mayaat xaasimu daa nga may jox ma may ko tonton Moussa bu baax a baax alias Kachugo borom OTV maa ngi koy may bu baax a baax di ko may aussi waa Medina yëpp bàyyi ma kenn nee naa Medina boo ne Medina tudd El Hadj Keita boo ne Medina tudd Xaasimu daa mii si la bokk maa ngi koy ziyaar moom tam bu baax a baax di xool waa Medina yëpp di jëkkati Xaasimu daa bi jox leen ko ndax xam naa ne safar gi tam seen yëf la jox ko aussi waa Dakar Plateau ki nga xamante ne moom mooy Boubacar woote fi léegi génn maa ngi koy jox Xaasimu daa bi moom tam mu daal di bëggee may ko waa HLM waa Gueule Tapée Fass Colobane dem ba Parcelles Assainies 1 ba 26 daal di leen koy jox alors balaa may jël clip bi damay dem jëli ki nekk si ligne bi ñu ñëwaat léegi si plateau bi allo waaw maa ngi lay dégg allo waaw allo ayca ñu dem jël ñu dem jël Xaasimu daa bi ñëwaat si plateau bi en attendant yeneen téléspectateurs yi daal di dugg si safar yegg seetina safar mu deret yëngoo dina safar lépp ci 18 safar ngir jëmi borom Tuuba safar yegg seetina safar mu deret yëngoo dina safar lépp ci 18 safar ngir jëmi borom Tuuba safar yegg seetina safar mu deret yëngoo dina safar lépp ci 18 safar ngir jëmi borom Tuuba safar yegg seetina safar mu deret yëngoo dina safar lépp ci safar billahi dafay defar day kenn du Sëriñ Tuuba safar ya seetina safar deret ya ko di safar safar yi borom Tuuba Sëñ Bamba moom xam na ki si jëf ak ki si jëful ay ca murit jugal ñu jëf day kenn du Sëriñ Tuuba safar ya seetina waaw ya ko di safar safar waaw sant Sëriñ Tuuba safar ya seetina safar deret ya ko di safar lépp ci safar waaw jami borom Tuuba magal gi dafay yëngu alaaka yi di yëngu du samaan yi di yëngu te sant Sëriñ Tuuba safar ya seetina safar deret ya ko di safar lépp ci safar waaw jami borom Tuuba
ayca mi ngi noonu kooku nekk ki nga xamante ne moom mooy Xaasimu Daa man Xaasimu Daa daf may yëngal ba tax na rek chaque année bu nekk rek day daal di ñëw fii si Wakaam bu 18 juin jotee rek ñu daal di def guddi gu rëy ma ànd see ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa macha allah chaque année ñu de ko def dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu baree bari déwén incha allah mu dàq bi nga xamante ne moom moo passé moom Xaasimu Daa moom ay wayam man daf may yëngal ba pare dafa am fu may yóbbu xam nga man doomu lebu laa moo tax Xaasimu Daa bu yëkkatee bu ndaw bu gàtt boobu rek ba dóor ko rek du ma ànd ak sama sago mi ngi noonu lépp rek si safar gi kese barki maam Cheikh Ibrahima Fall kenn xamul lii lan la mi ngi noonu Lamp Fall Baba Mouridina ma déggeen Demba moom tam dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla yokk ay reeram tax ngi si barkeem di daal di jaajëfal Baye Fall yëpp képp kuy Baye Fall rek ñu ngi lay béggee bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye ndax dee naa li nga xamante ne moom mooy màggal dafa jot il faut ñu daal di def takk jóg nag ku waajagul woon ba yeboo na nga waaj te xam ne ren incha allah Touba du yomb maa li wax dañ koo namoon li ñu doon demee bii passé dafa xawoon doy waar mais bii liñ ko waajee moo rëy ànd seek ñun dañ si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Massamba ren incha allah Serigne Massamba kenn Serigne Touba moom la ñuy daal di dalal fële sa Touba incha allah rabbi dinañ fa daal di dem nee naa lépp loo xamante ne am na si màggal gi du leen rëcc avec la télévision Jama TV incha allah rabbi lépp la ñuy daal di jël defar leen ay direct yu amul fenn xaar leen ñu si yeneen i facette noonu la yeneen yu bees parce que dañu innové dañuy dem màggal innové incha allah def li nga xamante ne rek moom la télé yi mag yëpp di def dañuy ñaan yàlla nañu yaa defal jàmm musal ñu si cat ñu dem si jàmm salaam ñëwaat si jàmm incha allah yàlla mën na ko te daf koy def ndaxte li nga xamante ne moom mooy yéene bi ñu am si borom bés bi dafa rëy ba tax na rek incha allah dinañ si egg ak jàmm ak salaam ni ñaan yàlla rek ñun ñëpp te toujours duma tàyyi duma tàyyi si di ko wax mooy que chauffeur yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk si garage yi bàyyi leen génne oto yi yàqu yi bu màggal jotee du saay wax nag du saay wax de waxuñu si biti la dañ ma ko yóbbante te yóbbante àq la il faut mu jàll mais du saay wax mu ngi noonu ku ne xam na ne rek saa bu màggal Touba jotee mbaa gàmmu képp ku amoon sa oto mu yàqu woon di nga ko jéem a defaraat pour mën a am as tuut loo xamante ne danga ko mën a yóbbu sa kër mais ngalawaay képp kuy defar sa oto pour yab ay nit na nga ko yab si lu baax ñi nga xamante ne ñu si garage yi laay waxal mécanicien yi yéen laay waxal ku fa ñëw andi fa oto bu am problème frein wala mu am problème mu leneen bu si dugg de ndaxte dañuy ñaan rek yàlla def jàmm ren ji ñu war a jógandoo ñun ñëpp ñaan yàlla zéro accident fi nga xamante ne moom mooy màggal Touba gi ñu jëm te yàlla mën na ko incha allahu rabbi dina ko def ndaxte ku julli rek nga ñaan yàlla rek incha allah yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam si màggal Touba bi te wax chauffeur yi aussi dañuy daw ndànk tey nelaw yu doy dee nelaw yu doy tey daw ndànk bàyyi café geex cigarette si ba ngeen jógee Touba jàmm ndaxte doo nelaw yëpp ay nit nar leen a dawalal loolu xam nga loolu deli la doo nelaw see nelaw doyul nga bëgg a jël ay nit yàpp leen sa oto nan leen a yóbbu màggal comme ni ma ko waxee toujours ay yaay jàmbur ngeen di yàpp ay papu jàmbur ay rakku jàmbur ay magu jàmbur ñëpp préparé wu si jàmm war a dem màggal Touba nga jël leen si jëlin anam bu ñaaw sax jàpp leen sa oto bi nga xamante ne yow leer na leen oto bi baaxul oto bi frein baaxul oto bi nangul embouteillage nga jël ko doo ko si biir embouteillage loolu problème lay indi dañuy ñaan yàlla bu baax a baax képp kuy jël oto na nga xool oto yi ngay jël oto yi ngeen di jël pour ñu jël yàpp si nit ñi di leen yóbbu Touba màggal ga xool leen ko bu baax a baax def leen ni waa Gisoore di def dem fekk Sénégal tour bu baax jël ko mu jar la sax nga fay sax 25000 francs wala 15000 pour dem Touba jar na ko si lu baax parce que il faut ñu dugal ñi ngi si lu baax moo tax nag ku si jël beneen oto beneen bis boo mënta jël na nekk bis bu baax boo xamante ne garanti na leen na ne bis bi dina mën a yóbbu ñi si jàmm ñëwaat si jàmm du am benn jafe-jafe dañ koy ñaan ñëpp nag képp koo xamante ne yaa ngi yor daayira mbaa nga am loo yor rek pour yóbbu ñi nga xamante ne ñoom ñooy màggal Touba seen oto yi defar leen ko ba mu baax bu dara manqué te chauffeur yi ngeen di nelaw yu doy te dimbali leen ñu rek ngir yàlla ren dañoo woote zéro accident loolu la ñëpp di ñaan incha allah tey suñu borom dina ko def ndaxte ñaan suñu borom moo fi nekk te moo ne boo ma ñaanee ma may la kon ñoom buñ liñ ko ñaan lu nekk daf ñu koy may ndaxte yàlla borom baax la barka rasulullah ndax moo tax tey ñu taxaw di wax ji egg
loolu ku ko ragal ku ko ragal waroo ragal leneen mi ngi noonu damay daal di jàll régie ñu joxaat ma beneen clip nga xam ne su ma ñëwaatee damay daal di def tàggoo barul tàggoo ba suba ak jàmm incha allah damay daal di bàyyi rek bu baaxee ngeen ma xool nii à côté ma xool li may jox noonu si suuf ay ca ñu dem jëli ko ñu jox ko képp koo xamante ne rek yaa ngi waajal màggal Touba ñu may ko bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Lamine Sarr borom Touba moom dañ koy ziar bu baax a baax jox ko waa ci waayam te neneen leen woon incha allah fépp foo xamante ne safar am na fa boo woowee la télévision Jama TV incha allah dinañ ñëw jëlal leen ko ndax nee naa télé bi di nga ko seetaane partout sa image fu ne lay dem grâce à Jama TV moo tax képp koo xamante ne bëgg nga def safar ñu mu feeñ si télévision yi wër àdduna il faut nga woote si Jama TV su ko defee rek ñu daal di la koy mën a ñëw jëlal si anam bu rafet anam bu jekk rek daal di la koy tegal image yu set wecc mu ngi noonu numéro téléphone boobu ku si woote rek incha allah di nga am li nga bëgg bu neexee yàlla man numéro bi dañ ma ko joxoon mais dama ko xaw a fàtte moo tax mais xam naa dinaa leen ko joxaa balaa may teg incha allah damay daal di dem jële ji li nga xamante ne moom mooy clip bi ñu ma jox nii rek ma dem jëli ko may ko képp koo xamante ne yaa ngi waajal màggal Ila Touba. sëñ bi dégg naa sëñ Touba bi da kaa yóbbu woon fa sori benn jour nag sëñ Touba bu julli samp ay bant Touba bi ñëw dina ko di ko sànni. waaw lu tiis lu daw yaram te metti lool nag waaye tey yàlla na fay na Serigne Touba ku xool jumaay Touba jumaay Njaareem Masaalikul Jinaan tey yàlla fay na Serigne Touba. Serigne Touba yow la ñu yaakaar fii ak fa nu jëm ngërëmal yàlla mooy yaakaar Serigne Touba. Serigne Touba yow la ñu yaakaar fii ak fa ñu jëm ngërëmal yàlla mooy yaakaar Serigne Touba. Maam Borom Touba yow la ñu yaakaar fii ak fa nu jëm ngërëmal yàlla mooy yaakaar Serigne Touba. Serigne Touba yow la ñu yaakaar fii ak fa ñu jëm ngërëmal yàlla mooy yaakaar Serigne Touba. Borom Touba yow la ñu yaakaar fii ak fa nu jëm ngërëmal yàlla mooy yaakaar Serigne Touba. Serigne Touba yow la ñu yaakaar fii ak fa ñu jëm ngërëmal yàlla mooy yaakaar Serigne Touba. noonu yaa ko jëlee néegi Mbàkke Baari sandar ma sanga naan ko ndar ngay jaare mu jaari ndar ndar bëgg mel ni daaru mu daal di koy jallax mu woy Ndakaaru soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru nga dégg wax ca mbër ma waa nga waaru waaye boo xoolee Masaalikul Jinaan Ndakaaru nga xam ne yàlla fay nu sëñ bi ngërëmal yàlla mooy yaakaar Serigne Touba. ñu ñuul ñi Bamba ñu weex ñi Bamba nit ñépp Bamba bari doole. ñu ñuul ñi Bamba ñu weex ñi Bamba nit ñépp Bamba bari doole. jumaay Touba jumaay Njaareem Masaalikul Jinaan bari doole. ku juddu ne Bamba ku màgg ne Bamba ku xamee gëm Bamba bari doole. jumaay Touba jumaay Njaareem Masaalikul Jinaan bari doole. dem na Gabon dem na Mayombe jar na limbal wari Cheikh Bamba bari doole. jumaay Touba jumaay Njaareem Masaalikul Jinaan bari doole. yàlla noo ngi toroxlu ci sa kanam di la ñaan Serigne Mountakha yàgg fi lool bari doole. Xaadim loo gayndeel asire ku jëkku mandaam gayndeel bari doole. dem na Gabon dem na Mayombe jar na limbal wari Cheikh Bamba bari doole. ñuul ñi Bamba ñu weex ñi Bamba ñu ñépp Bamba bari doole. kuy ut ne Bamba ku gëm ne Bamba ku gëmul sax ne Bamba bari doole. waaye muridu laay gore leen lii lépp nan ko sante maam Cheikh Rafa bari doole. dem na Gabon dem na Mayombe jar na limbal wari
Bamba bari doole. doylu ma non doylu ma piisaatal ma fin bi ma xool fin bi neexoon na de piisaatal ma ko doylu ma de macha allah Ndiogou Afia man son bi daf ma neex wax dëgg yàlla ndaxte gis nga lu ma wax ci Serigne Touba ñu ñuul ñi Bamba ñu weex ñi Bamba ñun ñëpp ne Bamba kon Bamba bari doole kenn du maam Serigne Touba dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla yokk ay leeram tax ñu ci barke bu baax a baax ci barke Seydina Muhammad ndaxte ñoom ay mag lañ mag ñu baax mag ñi nga xamante ne dañoo ñag Sénégal nee naa bu dul woon ñoom Sénégal làmbaay day ñaaw ndaxte gannaaw yàlla ak yonente bi ñoom ñoo fi nekk téye réew mi suñ borom am lu mu leen may ñu téye réew mi téye boo xamante ne macha allah Sénégal dañuy ñaan yàlla suñu borom gën fi doole jàmm ndaxte mënoon naa gën a ñaaw tamit ñoom ñoo tax dara ñaawul ndax gis ngeen li nga xamante ne moom mooy xew si yeneen réew yi te ñun Sénégal dañ koy sante yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla ñi nga xamante ne ñoom lañ fi bàyyi nii ñu des fi ñu ñaan yàlla bu baax a baax yàlla gën a dëgëral taxawaay bi yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wet si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax Sénégal dañ koo ñàkk moo tax kenn mënu fee def lu ñaaw kenn mënu fee def lu catastrophe il faut que ñuy bàyyi xel bu baax a baax si mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon liggéey bu sell bu baax ñu war see topp seeni tànk bàyyi xiiroo bi ak ŋaayoo bi bàyyi aussi li nga xamante ne moom mooy waxalante bi ak xëcc bi ak yenn yi parce que il faut ñu koy bàyyi dañu war a bàyyi xel bu baax a baax que ne Sénégal réewu teraanga la kon teraanga joojee buñ ko yàq suñu réew la ñun ñoo ko moom dara jaru fi dara jeune bu nekk da nga bàyyi xel bu baax a baax sa avenir ëllëg ndaxte ëllëg du añ du reer mais lu mat a sedd la lu am solo mu ngi noonu ñun jeunes yi nga xamante ne ñoom ñooy xale yu ndaw yi ñi mujjee nekk si li nga xamante ne moom mooy langue politique ak lu mu mën si doon parce que Sénégal li fi indi par parloo lu si bëri si yooyu la nekk dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na si yàlla muccal si jàmm ak salaam dañuy daal di joxe di dage rek ba suba incha allah ndaxte waxtu bi xoj nañu tey dañoo xaw a am tuuti retard mais ñu ngi koy jégaluwaat bu baax a baax di ñaan lépp lu ñu fi wax rek bu baaxee rek ñu xam ne suñu borom la bu fawloo nga xam ne divertissement la bu dëggoo rek xam ne suñu borom moo fi jaar mi ngi noonu dañuy jaajëfal ñëpp rek képp koo xamante ne rek toogoon ko di seetaan li nga xamante ne moom mooy Mayna Show maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di joxe di dage suba xam naa dama leen di enregistré ji Mayna Show parce que nee naa leen Mayna Show yemul si plateau kese dina génn si mbedd yi dina dem jëli lu xew dina ko jël te incha allah rabbi suba bu neexee yàlla dinañ leen enregistré benn émission bu doy waar boo xamante ne Mayna Show lay doon dañ leen di jox di dage ba suba incha allah di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Binta coiffure nekk fii cité assemblée moom nee naa saa bu kanam bi yanjee ak bopp bi rek ak nu ma mel rek moom la dama koy jaajëfal bu baax a baax numéro téléphone am nekk 78 282 73 45 78 282 73 45 loolu mooy numéro Binta day def ongle day def Célina day def cils day koy jaay day defar ay pot ay jiw daf koy jaay day defar aussi li nga xamante ne moom mooy ay mèche tresse yi ma doon teg moom moo koy jaay képp ku si bëgg rek da ngay daal di woote 78 282 73 48 merci Binta di ko jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeyandoo salon bi ñoom Aïda ak ñeneen ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax ziar aussi ñi nga xamante ne tey moo nekkoon si caméra bi en même temps régie bu gàtt bi maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yaa defal ko jàmm def télé bi nekk ay télé yu baree bari incha allah waaye man suba TFM laa jëm maa leen di jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. ak cantu war na murid bi raw nga Sëriñ Muntaxa mi sigil na la